kooru bay seex ba ñu ne weer wi feeñ na rek ca la seex jóg gàddu kaalaam ne day jawal dibiteur ba ñu ne weer wi feeñ na rek ca la seex jóg gàddu kaalaam ne day jawal dibiteur benn fan moom ku nekk xam na mu baaxoo puti day wow te biir yi naan xururuur fokk mu xëddeelu diis a diis ni ki yàpp dibi lay doon te ab kiloy la ko suur dibi lay doon te ab kiloy la ko suur boori 5 heures la yeewu dóor ca bagat xëy na am daaj te jàpp formu ca biir karawaanum jomaay ba dal di ko romb saay ni fëkket bolog ba dugg ca biir yuuxu yey jib xalam ye yépp di jolli fu ñu aw rek mu yëngu fépp a ngi riir ñi ne sonkoy jomaay di sonko ku ko diingat sones bi gàdd la kuur ñi ne sonkoy jomaay di sonko ku ko diingat jeunesse bi ngàdd la kuur kee di Haaruna kay Musaa nema eskay kii Sàlloo Basiiru kee di Naziir moo di yaakaari ndaw ñi dal xelu mag ñi moo di tànneef bi saf jigéen ak i góor soppi système bi seppi sax yi ko bënn nañ ko jiital mu fekk lëndëm andi leer heure tisbaar la biir ba tàmbali yëngu diw ga moo yéeg ca but ga xol ba di fuur bidongub ndox la duylu sëgg di jàpp cër ya tooyul te kenn gisul la mu tuur wor di campagne la miinu loon rax ci dolli la mu xëddee ngi def effet débiteur wor di campagne la miinu loon rax ci dolli la mu xëddee ngi def effet débiteur yi allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam bay seexu ren ji di ngeen ci am booñaa kale bu fees dell ki taalif tem yu wuute baxru yu wuute xew-xew yu saf xoram yu wuute lépp di am njàngale ak ku yeete ngir def seen commande ci ñaareelu kaleb taalif bii wala ànd ak nun ci liggéey bi ci wàllu sponsoring woote liñ ci 78 104 05 95 kooru bay seex el fenomeno